فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرأي باب الغير يا رب لم يفد. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام، ثم الصلاة والسلام على سيد الكائنات سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw bu ñu santatee borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu mayaat ci mbaaxam ñu dajewaat fii tey, waaye ñëwaat fii ci émission bi nga xamante ni moo nekk Jamil TV, li nga xam ne moo di yóbbalu koor. wa ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaaro, waaye nag gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam mu may ñu mottali fan yi ak jàmm, waaye weer bi ñu mottali ko ci jàmm, waaye mu ànd ak nangu, waaye ànd ak ngërmande, ànd ak yokkute ci zahir ak ci baatin. kon wa ala kulli xaalin ñu ngi amaan mbégte ak kontante di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyee xel. ala kulli xaalin bëri nañ lool, waaye daal ñoom ñëpp ñu ngi jaar sa tur, ku nekk ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bi, ñu ngi leen di jaar seeni tur, waaye di ko tuddee ci suñu làmmiñu xol, di leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaara fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, waaye ci gox-goxaat yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaara, di leen ñaanal yàlla tawfiix ak taysiir, waaye ànd ak koor gi yàlla nangu, ak koor gi nga xamante danañ ko mottali ci jàmm ci darajay sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, wa ala kulli xaalin yàlla dogal na ci mbaaxam, mel na ni ñu ngi waaj a matal li nga xam ne moo di fukk, wala matal nañ fukk ci ñenn ñi, ndaxte ñenn ñi tey moo nekk seen fukk ak benn, waaye ñenn ñi tey moo nekk seen li nga xamante ni moo di fukki fan. kon wa ala kulli xaalin fukki fan yi fukki fanuk ngëneel la, waaye fukki fanuk teraanga la, waaye fukki fanuk mayug yàlla la. wa ala kulli xaalin weeru koor yàlla da koo séddalee ci fukki fan par fukki fan par fukki fan. moo taxoon ñu tuddee fukki fan yi njëkk yi muy fukki fan yi njëggal, mooy awwaluhu maxfiratun wa awsatuhu rahmatun wa axiruhu itqun min an naar. nee na li nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk yi nekk fukki fanu njëggal, te ñu ngi am yaakaar ne fukki fan yi njëkk yi nga xamante ni moom lañ tàggatoo nii, ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dëgg ci jéggal ñu mboolem li nga xam ne suñuy rëcc-rëcc yu jiitu la, ak suñu rëcc-rëcc yoo xam ne def nañ ko ci koor gi. kon fukki fan yi njéggal yooyu nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam daan soññee li nga xamante ni moo di saxaaba yi, ñi ciy gën a taxaw, waaye gën a góorgóorlu, ndax li nga xam ne moom la làq ci ngëneel balaa muy dem mu jéggalaale ñëpp, waaye ñëpp daal di ci bénéficié wu, waaye ñëpp yëg ci seen bopp ci li nga xamante ni moo di njéggalu suñu borom bi subhanahu wa taala. waaye daan nañ wax ne daal perte na. ñu ne kan moo perte? mooy koo xamante ni weeru koor dafa ñëw ba weer bi di jeex, yàlla jéggalul ko ay bakkaaram, nee na kooku perte na. kon yaakaar naa ne ñu ngi am yaakaar ne yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte ci li nga xam ne moo di weer wi, waaye ak ci fukki fan yi nga xamante ne mooy yi mujj. mbokk mi, fi nga xam ne falaa la waxoon nga teg sa baaraam, falay ñëwaat ci li nga xamante ni wax naa la mooy li nga xamante ni mooy yàqu koor, ak li nga xam ne dañ koo sib ci koor, waaye ak li nga xam ne dafay yokk li nga xam ne moo di yiw koor. waaye li nga xam ne mooy luy yàqu koor, mbokk mi, ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax a baax li nga xam ne dafay yàqu koor. li yàqu koor bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee lekk, dafay yàqu koor. ala kulli xaalin ñépp xam nañ ne moom lekk moom dafa bokk ci li nga xam ne dafay yàqu koor ci ittifaqan, ci lu ñépp dëppoo. waaye li nga xam ne tamit bokk na ci luy yàqu koor mooy naan, dafay yàqu koor, dafay yàqu koor. waaye foofu nag
mën nañ caa dugalee mooy ci point bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbale woon ci waxtaan bi passé mooy suñu deuxième émission mooy dañoo waxoon ne koor dafa am ñetti garaat ma junjoon ko ne dafa am lu ñuy tuddee sawmul umum am lu ñuy tuddee sawmul xusuus am lu ñuy tuddee sawmul xusuusul xusuus li nga xamante ni mooy sawmul umum loolu mooy koor gi nga xam ne ñépp la matale lay yàq koor ga ñépp la matale képp ku ko def yàq na sa koor loolu mooy lan mooy sawmul umum bu ci njëkk mooy li nga xamante ni mooy nga fekk sa biir doo lekk doo naan nga fekk sa biir doo lekk doo naan doo lekk doo naan bi nga xamante ni moo ci topp mooy wal farju nga fekk sa pëy an qadaa shahawaati dégg nga fekk sa pëy ba lépp loo xam ne xeetu bànneex la nga téye ci sa bopp nee na lii moo bokk ci yi nga xam ne yépp ci maase képp ku ko def ci koor lii sa koor dafay yàqu mooy bañ a fekk sa biir moo xam ci lekk ga ak ci naan ga waaye bañ a fekk li nga xamante ni moo di sa pëy mooy sa awra rek nga bañ ci bànneexu moo xam jigéen ki la dagan la wala jigéen ki la daganut nga bañ cee bànneexu loolu nag donte am na benn sew-sew bu ci nekk bànneexu ci bëccëgu weeru koor maanaam ngay bànneexu ci sa soxna bànneexu boobu dafay am ñaari catégorie dafa am foo xamante ni boo fa yeggee dafay xaraam am foo xamante ni ndaxte dégg naa ci ay borom xam-xam am na ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ ñu ngi wax ne nga bànneexu ci sa soxna wala bu ñu xasee salaatu nga akolaat sa soxna nee na foofu la gënee dagan loolu dafa am ci koo xam ne moom lañ ko may téere yi dañuy wax ne yow mi nga xam ne dangaa akolaat sa soxna wala ngay foog moom boo xamee ne danga ci mucc boo xamee ne danga ci mucc bi maanaam doo ci génnee benn luy génnee ci yow ci génn waay maanaam doo ci génnee mëniyu loolu dañ koy sib bu la leeree ne dara du génn ci yow lu may wax nag mooy mëniyu bu la leeree ne dara du génn ci yow loolu boobaa dañ koy sib waaye fekkee nag leerul na ndax dara mën naa génn ci yow wala dara du génn ci yow bi maanaam mooy maîtriser woo sa bopp ndax dara mën naa génn ci yow wala du génn ci yow boobaa dafay xaraam loolu ngay def ak sa soxna ndax lu tax boo bu la yóbbee loolu ba am lu génn ci yow da lay yóbbee nga kafaara léegi lu tax ñu ne sib nañ ngay foog koo xamante ni sa soxna la te xamoo ndax dara dana génn ci yow wala dara du génn ci yow xamoo mënoo maîtriser sa bopp foofu dañuy bañ nga dugg si lu xaraam kon loolu tamit dafay jar ñu bàyyi ko xel kon li nga xam ne mooy sawmul umum mooy loo xam ne ñépp la maasee laal mooy nga bañ a lekk bañ a naan waaye bañ a def li nga xamante ni moo di muqaddimatul jimaa yi nga bàyyi ko li nga xamante ni nag mooy sawmul xusuus loolu la ñuy tuddee mooy sawmu saalihin mooy koorug ñi nga xamante ni mooy saalihina yi looloy lan loolu mooy fekk say cër ci lépp loo xam ne day jur bàkkaar nga fekk say cër lépp loo xam ne dafay jur bàkkaar dañuy wax ne nag nit nag mënul fekk cëram lu dul dafa taqoo juróomi mbir yii mooy bu ci njëkk mooy mu gëmm bëtam ci bëccëgu weeru koor ba du ci xool li nga xamante ni moom la ko sharia tere lépp lu sharia ŋàññi ne nanga ko xoor tere na nga xool ko nga fekk ci say bët beneen bu ko ñaareel nga téye sa làmmiñ anil ghibati wal kadibi wan namimati mooy nga téye sa làmmiñ ci li nga xamante ni moo di jëw wala li nga xam ne moo di fen wala rambaaj lépp nga téye ci sa làmmiñ loolu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróomi mbir a ngi nii dafay sippi jëfu koor nit mën na woor bëccëg bi yëpp weer bi yëpp mu woor ko waaye bu bàyyiwul juróomi mbir yii kooram bi lépp daanaka dafay nekk habaan mansuuran yàlla nañ ci yàlla musal bu ci njëkk nee na mooy fen waaye ak jëw ak li nga xam ne moo di rambaaj waaye ak li nga xamante ni moo di ngéñ goo xamante ni ngéñ bu teguwul fenn la mooy yaminul xamuus wala ak li nga xam ne moo di xool jigéen di ci sentir li nga xamante ni moo di bànneex kon loolu jar na bàyyi xel bi nga xamante ni tamit bi ko ñetteel te nga war koo moytu nga xam ne ci sawmul xusuusi la bokk mooy kaful ada an istimaai kulla makruhin mooy nga téye sa nopp nga bañ a dégg lépp loo xamante ne dañ koo sib maanaam lépp loo xamante ne gërëmuñ ko rek nga téye ci sa nopp ngay bañ a dem foo xamante ni da nga fay dégg naka su dul noonu nga bàyyi ko ñeenteel ba mooy nga fekk li nga xamante ni moo di sa mboolem cër nga fekk ko ci lépp loo xamante ni yàlla da koo tere mooy anil makaarihi lépp nga fekk ci sa li nga xamante ni moo di sa cër
beneen bi nga fekk sa biir ci lépp loo xamante ni dafa nekk ci subuhaati yi ñuy wax ne mën na yàqu koor wala du yàqu koor yu lënt yooyu nga xam ne définiruñ ne lii mën na yàqu koor direct nga moytu. loolu la ñuy tuddee mooy sawmul li nga xamante ni mooy sawmul xusuus, ndax loolu boobu boo ko defee rek da ngay mucc ci ñu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al juu' wal atash. nee na bëri na ku woor te amul ci koor ga lu dul xiif ak mar. kon loolu jar nañu bàyyi ko xel. li nga xamante ni moo ci topp mooy sawmul xusuusul xusuus, dégg nga loolu mooy wooru xol. mooy nga wooru xol mooy xol bi ci boppam du xelaat lenn loo xamante ni dafay jëm ci mbiru àdduna, maanaam xol bi dafay connecté wu ci yàlla du mos a déconnecté wu. loolu nag dafa am garaat. ñi nga xamante ne ñoom la ko yàlla may ñu ngi lay ñaanal te di sàkku ñaan yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun nim ñu bokk ci. kon yi nga xam ne dafay yàqu koor bokk na ci naan ak li nga xamante ni moo di bànneexu. beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy génnee maniyu dafay yàqu koor, wala nga waccu boo xam ne yow yaa ko tay, maanaam yow yaa ko provoqué ba am lu dugaat ci sa biir gémmiñ, loolu tamit dafay yàqu koor. waaye bokk na ci li yàqu koor ba léegi mooy deretu mbaax. jigéen bu ko gisee kooram yàqu na, moo xam diggante ba mu ko gisee ak fa ñuy dog 5 minutes moo ci des wala lu mu mën a doon, ala kulli xaalin koor ga yàqu na, fekk dog jotagul da koor ga yàqu na. beneen bi nga xam ne dafay yàqu koor mooy génnee deretu nifaas saa yu ko jigéen gisee mooy deret ji nga xam ne dafay ñëw ci gannaaw bi ko yàlla mayee boppam mooy wasin. deret jooju tamit dafay yàqu koor. beneen bi tamit mooy li ñuy tuddee jam-jam bi nga xam ne dafay jëm ci biir, mooy lu mel ni piqûre wala lu mel ni perfusion boo xam ne da nga koo def te muy jëm ci biir. yooyu bokk na ci yi nga xamante ni dafay yàqu koor, ku nekk war koo mën a bàyyi xel, war ko moytu. yi nga xam ne tamit dañ koo sib ci koor mooy jotal gallaxndiku, dañ koo sib ci koor. booy gallaxndiku bi nga doon gallaxndiku avant weeru koor na wutee bi nga xam ne da nga koy gallaxndiku ci jamonoy koor, ngir moytu mu yóbbu la ci li nga xamante ni mooy ndox mu jàll ci biir. loolu mën na yàq sa koor. loolu tamit bokk na ci lu ñu sib ci koor mooy jotal gallaxndiku. beneen bokk na ci lu ñu sib ci koor ba léegi mooy jotal li nga xam ne moo di soroxndiku. ndox mi ngay dugal ci sa bakkan bi boo koy def ndox mi bu mu sori lool, na xaw a yem nga xamante ni du mën a jàll ci biir. loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koo sib mooy jotal li nga xam ne moo di soroxndiku. bokk na ci li nga xam ne dañ koo sib ci koor ba léegi mooy zawqu taami li xayri xaajatin, mooy nga mos ñam te yow mi nga xamante ni ñam bi ngay mos dara concerné wul la, nekkoo ci waañ ba di togg. bu dee jigéen kuy togg sax kooku mën nañ koo may mu mos, bu mosee bu pare bu tëfli ko. waaye yow mi nga xam ne toggoo defoo dara ngay mos ñam, loolu dañ koo sib, dégg nga. beneen bi tamit bokk na ci lu ñuy sib ci koor mooy fóonanteeg jigéen. ban fóonante la ñu sib ci koor mooy in alimati salaama, boo xamee ne danga ci mucc doo ci génne maniyu, wa illaa boo xamul ne danga ci mucc ci génneeg maniyu, xaruma boobaa dafay xaraam. loolu nga bàyyi ko xel. beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy wal mubasharata, ak jonjog jigéen, maanaam di jonjog moom, seeni yaram yi di jonjowante wala seeni loxo yi di jonjowante, loolu dañ koo sib ci koor. beneen bi nga xam ne bokk na ci lu ñu sib ci koor mooy dajale ay taflit ci sa biir gémmiñ. waxuma la nga wann ko moom mën na laa yóbbee ci luy yàqu koor, mën na laa yóbbee yàq sa koor, waaye dajale ko ci sa biir gémmiñ rek mën nga saa fexe ba juum ci ba nga wann ko. kon dajale ko sa gémmiñ rek jam ur riixi rek nga dajale ko rek, loolu bokk na ci li nga xamante ni dañ koo sib ci koor, te képp kenn ci ñun war koo moytu. ndax nit boo ko moytoo rek yàlla defal la ci tawfiix, yàlla defal la ci taysiir. boo gisee ñu ne la lii dañ koo sib, lii dafa dagan, lii dafa xaraam, ñu jël lu ñu sib diggale ko ci diggante lu dagan ak ci diggante lu xaraam, loolu pour moytu loola nga yegg ci ñàll bi la. kon loolu jar nañu bàyyi ko xel ngir li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel. dañoo jëlee ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla moo wax ci xadisul qudsi, moo waxoon ne xadis bi waxoon naa ko ci bii passé. yàlla ne koor man yàlla maa koy fayal sama bopp, ndax bépp jëf joo xamante ni aji jëf ji jëf na ko, yàlla ne mën naa ko wakil leneen mu fay ko, maanaam mën naa jaarale payam ci leneen lu dul koor. ndax koor man yàlla maa koy fayal sama jaam bi boppam. ndax ñun dafa mel ni dañoo laaj yàlla. Abul Hasan
mu tekki hadis bi nga xam ne yàlla nee na koor man maa koy fayal sama bopp mu ne maanaam lu tax yàlla ne koor man maa koy fayal sama bopp nee na dañuy wax ne kullu taatin sawabuha aljanna maanaam bépp topp yàlla rek tiyaabam mooy aljanna bépp topp yàlla payam ci boppam mooy aljanna waaye wasawmu jazaauhu liqaa'i yàlla ne koor fayu koor lenn kese la mooy ma dajeeg jaam bi nga xamante ni moom moo ma nanguloon koor googu ma ko santoon mooy liqaa'i yàlla ne anzuru ilayhi wa yanzuru ilayya yàlla ne anzuru ilayhi ma xool ko jaam bi tamit mu daal di xool jëmee ci man ma xool jëm ci moom yàlla ne man ma xool jaam bi xool ma waaye wa yukallimuni man yàlla wa ukallimuhu bila rasulin wala tarjumanin yàlla ne fay ga mooy damay wax ak moom mu wax ak man waaye te du am benn diggale benn ndaw bu dox suñu diggante wala mu am kenn koo xam ne dafay interpréter sama wax ji ak waxam ji mbokk yi lii rek doyoon na nit gën a concentré wu waaye gën a teg boppam gën a tànc boppam gën a taxawal boppam ci li nga xam ne moo di koor ngir li ko yàlla téyel boppam ne lii man maa koy fayal sama bopp ngir li ko yàlla téyel ne lii man maa nekk loo xamante ni man duma ko wakil kenn ndax ñun ñëpp jàngoon nañ ci alquran yàlla ne ñi nga xam ne dañuy rafetal danaa leen fay ba noppi waaye danaa leen tegal ci fay googu buuñaa mooy bonus mooy yàlla wax ci alquran lillazina ahsanul husna wa ziyada yàlla ne ñi nga xam ne dañuy rafetal di julli di woor di def lépp yàlla ne danaa leen fay loo ci déggee am na ñeneen ñoo xam ne yàlla dana leen fay waaye ci fay googu rek la ñu yem yàlla ne am na ñoo xam ne nag danaa leen fay waaye duñ yem ci fay googu waaye wa ziyaada danaa leen defal buuñaa yi nag boo demee ci mufassirina yépp ñu ëpp ci lu ñu tënk ne mooy buuñaa gi mooy gis yàlla jëhratan jàkkaarloog yàlla nga xam ne jàkkaarloog yàlla moo dàq dugg aljanna ndax ku jàkkaarloog yàlla rek mel na ni yow sa aljanna bu gën a neex mooy tàbbi nga ko ndax nag bët boo xamante ni nam muta dugg aljanna du jàkkaarloog jëmmi yàlla ji tedd ci kon yaakaar naa ne ñun ñu nekk ci koor di ci nabi di ci góorgóorlu nañ ci gën a taxaw nañ ci gën a góorgóorlu ngir ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci koor dara ban ñu cee raw kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla fukki fan yi nga xam ne moom la ñu dugg mooy fukki fanu yërmande yàlla bu mu jeex te fekk yàlla jéggalul ñu suñuy bakkaar fekk yàlla muulul ñu malaanug yërmande ndax wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidil baari nee na waykat ba nee na yërmandeg yàlla qad wasiat ëpp na kullal xalqi nit ñëpp min fajirin ci koo xam ne dafa féttéerlu di kàccooru dafa génn topp min fajirin ci ku kàccooru wa mutiin ak koo xam ne dafay topp yàlla waaye zahidin ak koo xam ne dafa dëddu àdduna di topp yàlla nee na ñii ñëpp yërmandeg yàlla matale na ci ñoom kon wa ala kulli xaalin yërmandeg yàlla googu nga xam ne moom la ñuy dugg ci fukki fan yi ñu ngi ñaan yal na yàlla muur ñu yërmande googu nga xamante ni du ñu génn ci weer bi lu dul yàlla bind nañu ci ñi nga xam ne dañ leen a yërëm te yàlla dootul leen jéppi mukk ba yàlla di wal buftu ba yàlla nañ ci yàlla boole kon ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla may leen ngeen mottali fan yi ci jàmm waaye ñu mottali ko ñun ñëpp ci jàmm ànd ak nangug yàlla waaye ànd ak xabul waaye ànd ak ngërmandem waaye ànd ak li nga xamante ni moo di yokkute ci zahir ak ci batin in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وقرأ